asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki majaali ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar balu ak di wax ni alhamdulillahi alladi karrama nabiyahu bima lam yukarrim bihi ahadan min xalqih wa sharrafahu bima lam yusharrif bihi ahadan min alalamin wa jacala mawdica qabrihi afdala biqaaci alard wa salawatullahi wa salaamuhu ala xabibihi alladi shuddat alrixaalu min ajli ziyaratih fi qabrihi sharif sayidina muhammadin alqail fazuru alqubur fa innaha tudakkirukum almawt summa waltazidukum ziyaratuha xayran wa ala alihi wa ashabihi alghurri almamin. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen baalu àq di seedaloo yàlla ni kàddu yi ñu ñu ngi koy yëkkati ngir defar sunna si yoon li mu dégg woon te ay jóg pour défendre lay ta mu mel ni mooy ziyaara bàmmeel ak mën a doon moo xam bàmmeelu wali la wala bàmmeelu yonent yi la wala bàmmeelu yonent bi la bàmmeel bu mu ci mën a doon balaa ñuy dem ci bàmmeel bu sori bi dañuy tàmbalee ci bàmmeel bu jege ma seet ndax ku muy wax ak man daat bàmmeel bu jege bi ñëpp war nañ ko maanaam warees na koo ziyaare wala déet maanaam jaadu na pour nit ki ziyaare bàmmeel bi ko jege wala déet loolu bu fekkoon ñu dañuy jàll ci bàmmeel bu sori ndax bàmmeel bu jege bi moom bu boobaa dañ ciy dëppoo léegi nag man saxal naa ne bàmmeel bu mën nga dëkku la ci yem dëkkalu la ci yem li sa dëkk ak benn yeneen armée ci yem li nga dendal bàmmeelu yonent ba nga bala sori ñoo ci yem nekk lu ñu yoonal ci sharia dàq wax ji ibnu taymiya wax ci majmuul fatawa ci 27 ci 416 page 416 mu wax ni falam yakfi fi ityaani alqabri faidatun lahu wala lahu bixilaafi ityaani masjidi quba fa innahum yatuunahu kulla sabtin fa yusalluuna fihi ila axirihi mu wax ne léegi ñëw ci bàmmeelu yonent bi amalul benn njariñ yonent bi amalul benn njariñ ki fi ñëw maanaam ki ziyaare amalu ko njariñ yonent bi ñu ziyaare moom itam amalu ko njariñ léegi mu delluwaat mu continuer ko ba ca catu nas ba mu wax ne wa kadalika ida xaraja arrajulu ila ahli uhud kaana yaxruju ilayhim annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yad'uhum kaana li anna hada maslahatun mafsadatun dégg nga mu wax ne nit ki su génn dem baqiya ziyaare bàmmeel ya ak dem Uhud ziyaare shuhada ya nekk foofa nee na loola kaana xasanan nee na loola lu rafet la li anna hada maslahatun la mafsadata fiha mu ne ndax loolu ak yéwél la ak yàq nekku ci mais ci bàmmeelu yonent bi moom dafa wax ne falam yabqa fi ityaanil lahu wala lahu nee na njariñ amuñu njariñ di dem ci bàmmeelu yonent bi ñuy dem ci bàmmeelam amulu ko njariñ léegi nag kon moom xal na ne fii saxal ne yoonal nañ ak ziyaare ji dem ziyaare Uhud yoonal nañ mu dem ziyaare ji Baqiya waaye yoonaluñ muy ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam awalan wa qabla kulli shay'in balaa ñoo dugg ci tukki bi mën a jàpp mooy bàmmeelu yonent bi moo gën a yey ci ñu ziyaare kat ak léegi nag Ibnu Taymiya fii moom dafa dàq ne bàmmeelu yonent bi moom yoonaluñ kenn waru koo ziyaare yoonaluñ ko mais Baqiya moom yoonal nañ ko ak Uhud léegi loolu laa bëgg a xam mbokk mi may waxal xaw ma Murtada la xaw ma ki ci des xaw ma Abdou Salaam la xaw ma kum ci mën a doon mu saxalal man ndax d'accord na ci loolu Ibnu Taymiya wax su fekkee d'accord ci ñu lijjanti lan moo tax bàmmeelu yonent bi yoonaluñ ñu ziyaare ko su fekkee d'accord na ci ñu jàll ci bu la bàmmeel bi soree ndax dana dagan wala du dagan. asalaamaaleykum wa rahmatulah waa Abou Salman man nga ñëw kon yow nga wax nga indi sa ay firnde yépp nag lépp luy wane ne nii takk ab tukki ngir siyaare ji ay bàmmeel mënul nekk yow la ñuy xaar kon yow nga indi loolu yow tamit barakalaaw fi. waaw sëñ bi déglu leen ma may leen ma tuuti dem leen génn nañ ci biti may leen ma tuuti waaw mani
dama ni du yow yaay orienté débat bi jékki-jékki bëgg tibb fu ñuy tàmbalee fokk ma seet ki may waxal moom d'accord na ci ziyaare bàmmeel bu jegeem déet wala déet ba pare su fekkee maa ngi moom bokk nañ dëppoo ci ne bàmmeel bu jege boo xam ne mi ngi fuu ziyaare ka dagan na boobu yonent bi budul bu yonent bi moo ci yem ma xam ne maa ngi moom dëppoo nañ ci point boobu ñu door a jàll nag ci takk rax la pour tukki ziyaare bàmmeel waaw ndax point boobu duñ ko mën a jël noonu dem parce que fii Ibnu Taymiya dafa wax ne bàmmeelu Baqiya mën nañ koo ziyaara bàmmeelu yu nekk Uhud mën nañ koo ziyaara waaye boobu yonent bi kenn waru koo ziyaara même waa Madina waruñu koo ziyaara loolu la wax léegi nag loolu il faut ñu saxal ko seet ba xam loolu mu wax daf koy dàq ànd ak man dàq ko wala daf koy saxal bu ko saxalee ñu lijjanti loolu door a jàll ci nag ci takk tukki dem waaw li ma wax lu leer la déglu ngeen son bi waaw loolu déglu ngeen son bi leer na ba pare waaw parce que li ma préparé woon pour Mourtada Gueye loolu lay indil kii du ma ci wàññi dara parce que ñoom ñaar amu ci kenn ko xam ne rëy na ci man kon loolu na ngeen ko xam léegi li may wax kay su fekkee ko défendre kay man ngeen koo laajal kay laajal leen ko léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy aaye ku ko ziyaara wala déet parce que loolu la Ibnu Taymiya wax fii léegi balaa ngaa wax waxi tukki kay bàmmeel bi la gën a jege ñu di la ko tere léegi bàmmeel bi la gën a jege ñu di la ko tere loolu laa bëgg ñu li jëndi ko ndax yoonal ndax ziyaara bàmmeel yonent bi dañ koy tere wala tere wuñ ko Ibnu Taymiya neen dañ koy tere indil leen ma dalil su fekkee dañ koy tere ngeen wax ma loolu fu mu nekk ngeen jox ma tegtal ma dem ca su fekkee d'accord ngeen ci ne loolu kenn terewu ko maanaam ki tukkiwul ndax demaguma ci tukki bi bu fekkee d'accord ngeen ne loolu kenn terewu ko su ko defee maag yéen ñu ànd xam ne loolu Ibnu Taymiya wax léegi loolu dagg nañ ko wàcc bokkatu ci ñu door a jàll waaw ci loolu du tee danaa continuer tuuti ndax xam naa nu ngeen génn ci débat bi ngeen bëgg mais du yombe noonu génn gi du yombe noonu damay ñëw ci xadis boo xam ne Muslim moo ko solo ak Abu Daawuda ak Nasaa'i ak Ibnu Maaja ak Tahawi ak Ibnu Hibbaan waaw ak Xaakim ak Bayhaqi ak Ahmad ñoo ko solo Abu Hurayra wax ne zaara nabiyu sallallahu alayhi wa sallam qabra ummihi fa baka wa abka man xawlahu fa qaala istazantu rabbi fi an astaghfira laha falam yu'zan lii واستأذنته في أن أزور قبرها فأذن لي فزوروا القبور فإنها تذكر الموت أبو هريرة نينا يونتبي صلى الله عليه وسلم دفا زيارة جي باميلو يايم نينا بامكو زيارة فبكى مجوي نينا وأبكى من حوله مجوي لو نفا نيكون ñep neena mu ne yonent bi ne istazantu rabbi fi an astaghfira laha dama sàkku ndigal ci sama boroom ngir mu may ma sàkkul ko njéggal falam yu'zan lii nee na joxuñu ma ndigal wastazantuhu fi an azura qabraha nee na ma sàkk ko ndigal ci dem ziyaara ji bàmmeelam ba fa azina lii mu may ma ndigal mu ne fa zuurul qubura kon ziyaare leen bàmmeel fa innaha tudakkirul mawta ndax dafay fàttali dafay fàttalee ak dee dafay fàttali dee léegi ñu xool yaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan lañ ko rob yaayu yonent bi ñi ngi ko rob ci dëkk bu ñuy wax Abwa diggante Abwa ak Madina ñaata kilomètre la diggante Abwa ak Madina mi ngi nekk 180 kilomètres léegi may laaj 180 kilomètres ku ko dox dem ziyaare ab bàmmeel ku dox 180 kilomètres moo xam da ngaa war wala da ngaa dugg loo man di dugg dem ziyaare ji bàmmeel tukki nga wala tukki woo ma baamuwaat xadis bi pour mu gën a leer عن أبي هريرة قال زار النبي صلى الله عليه وسلم قبر أمه فبكى وأبكى من حوله فقال استأذنت ربي في أن أستغفر لها فلم يؤذن لي واستأذنته في أن أزور قبرها فأذن لي فزوروا القبور فإنها تذكر الموت أخرجه مسلم وأبو داود والنسائي وابن ماجه والطحاوي وابن حبان والحاكم والبيهقي وأحمد léegi xadis boobu tegtal bu wér la ci ne tukki ziyaare bàmmeel lu dagan la waaye nag bu leen fàtte ne question bi ma posé du ma ko fàtte mukk da ngeen ma ko tontu mooy ziyaare xabru yonent bi lan moo tax ñu koy tere Ibnu Taymiya daf koo tere kii tukki ñëw ziyaare ko ak ki tukkiwul ñépp la ko tere loolu fokk ngeen laaj ko nag waaw yéen mbokk yi déglu débat bi seede leen loolu buñ ko laayiwul ngeen xam ne ñoom laayiwuñ loolu
asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu waa kay mbokk yi maa ngi jégalu bu baax a baax son bi nga xamante ne si ne Khalifa da koo jëkk a envoyé dafa xawoon a yéex ak man tuuti bu ko defee rek pour wuyu ko ci li ma laaj maa ngi lay xamal mbokk mi ne ñun ahlu sunnati wal jamaa moo xam man wala Murtada wala Ibnu Taymiya li nga xamante ne si ne moom mooy bàmmeel yu jege yi dañoo yoonal ñu dem ziyaara ji ko araamaluñ ko benn yoon. te day jëkk a dugg nag ci bàmmeel yu jege yooyu mooy bàmmeel yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon bàmmeel bi nekk ci sa dëkk nga xamante ne si ne boo fay dem du la jaral tukki bàmmeel boobee dama ne sunna la nga dem ziyaara ji ko ana lu ciy dalil li ci dalil moom mooy xadis boobee nga xamante ne si ne mi ngi ci Buxaari ak Muslim nekk xadis bu siiw te ki nga xamante ne si moom mooy Abu Hurayra nettali na ko naka noonu ñu bari ci saxaaba yi nettali nañ ko ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na laa tushaddu rihaal illa ila thalathati masajid masjidi hada wal masjid al haram wal masjid al aqsa yan sam nee na kenn du laxas ngir du tukki ji jëm ci benn jàkka wala boog damaa jum yan sa salaam moom moo ne ala inni kuntu nahaytukum an ziyarati al qubur fa zuruha fa innaha tudakkiru al axira loolu mooy xadis ma bëggoon wax yeneen sosal moom waxoon ne man de maa leen tere woon ci ndorteel islam ngeen tukki ngir ziyaara ji ay bàmmeel léegi nag man ngeen koo ziyaara ji ndax ziyaara googu ngeen di ziyaara ji ay bàmmeel dafa leen di fàttali li nga xamante ne si ne moom mooy alaxira. waaw kay jërëjëf mbokk mi nag dama lay sant ci point boobu kon li Ibnu Taymiya wax ne parce que kii dafa wax débat bi du Ibnu Taymiya mais li safaan lii nga xam ne moom la umma bi xamoon Ibnu Taymiya moo njëkk a contre loolu moo tax fokk ñu tudd ko ci débat bi léegi nag mbokk mi maa ngi lay sant ci nangu gi nga nangu ne kon loolu Ibnu Taymiya wax ci ne ziyaara xabru yonent bi charia luñ ko nangu gi nga nangu ne yow bàmmeel yu jege yépp charia nañ ziyaare ko te bàmmeelu yonent bi moo ci jiitu nangu gi nga nangu loolu maa ngi la ci sant waaye maa ngi lay waatal billahi alladi laa ilaha illa huwa billahi alladi laa ilaha illa huwa billahi alladi laa ilaha illa huwa xadis bi nga wax ni nga ko firee yonent bi waxul loolu yonent bi waxul ne maa leen tere woon ngeen tukki ziyaare bàmmeel dégg nga li nga wax su fekkee yonent bi wax na ne maa leen tere woon ngeen tukki ziyaare bàmmeel léegi ziyaare leen ko su fekkee yonent bi wax na loolu indil ma xadis bi indil ma yax bi xadis boo xam ne yonent bi def ne maa leen tere woon ngeen tukki ziyaare bàmmeel yonent bi waxul loolu dafa wax ne kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur dama leen a tere woon ngeen ziyaare bàmmeel léegi nag man ngeen koo ziyaare loolu la wax mais comme ni nga ko waxee noonu moom yonent bi waxul loolu léegi nag nga tontu ma ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ziyaare jee xabru way juróom bu jigéen xëy na yaa ngi indi beneen son ñàkkul na da nga ci ñëw kon yéen waa majmuwa bi seedal leen ne kon li Ibnu Taymiya waxoon ci ne ziyaare yonent bi amalul njëriñ ki koy ziyaare amalul njëriñ yonent bi man ak ki may defal débat bi yépp bokk nañ dàq waxi Ibnu Taymiya jooju ne saxul léegi ñu continuer débat bi. waaw bu ko defee li ma bëggoon a waxaat rek donte man débat bi dafa am nu ma ko sàkko woon mais demewut noonu xëy na Khalifa mboup dafa am neneen nu mu ko bëggee aw ma ci problème mën naa ko ciy fekki 100% mais ñun li ñu proposé woon moom mooy dañuy bàyyi kenn ci ñun mu développer ay arguments yi nga xam ne moom la yor yuy wane ne moom li muy défendre lii mooy dalil ba bu paree ca loolee ñu bàyyi ku ci nekkit mu dajji li nga xam ne sa morom andi na ko ci ay dalil donte loolu xëy na moom parewul pour tënku ci léegi li nga waxal Ibnu Taymiya li nga naqlu ci Cheikhul Islam Ibnu Taymiya awalan naql boobu gayru saxiix hada al kalaam gayru saxiix Ibnu Taymiya rahmatullahi alayhi amul fenn fu mu aayee wala mu araamal ziyaara ji nga xam ne moom mooy xabru yonent bi alayhi salaatu wassalaam Ibnu Taymiya ñaata ci ay mbindam ñaata ci ay téeréem ngay fekk muy wax ne li nga xamante ne si moom mooy ziyaara ji bàmmeel yonent sallam lu ñu daganal la dama lay